xex bi nga xamanteni gypse war sumbu nako ngir jigen ñi mëna jot ci suuf ci mën nañu japp ni amat nañu benen ndam gannaaw bañu jébalé groupement wu jigen ñi nekk ci ngembé ñetti hectare yo xamni dañ koy def sen toll inauguration wu toll bobu le nak mën nañu japp ni benen ndam la bo xamanteni soxé ko na ci wote Kilimanjaro ngir fexé ba jigen ñi mëna jot ci suuf ci jigen ñi liñu xex sen ak ak yelef la mais dañu lott ci vraiment ñu jappalé le amna goor ñu yakamté ah ñoo laaj ci suuf ci mi ngi nonu nañ leen sétal non dañuy laaj suuf ci parce que suñu ak ak yelef la mais ku ñu ci dimbali ñu jël en bandoulière toujours initiative Kilimanjaro ñu waxtaan ak kilifa yi vraiment tol bi tuké lolou tax jigéenu ngembé wané sen contentement bu baaxa baax ndax li amna solo torop ñepp bëgg nañ ko mais ñepp mënuñu ko am rawati na yeen jigen yi nga xamni yeen lañu tuddé li di sant nak chef de village muy suñu kilifa comme nima ko waxon fé rek moy suñu bay di borom dëkk bi di kilifa dëkk bi man nak samay wax dama koy joxal ci goro jombaxa mi nga xamni ginaaw yalla bu li amé motax groupe gypse war yamul rek ci fexé ba jigen ñi di am souf waye dina wut ay partenaire yo xamanteni dañu leen gungé bañu mëna dundal souf soxlé def ko tol am ndox ak lepp lo xamni dina yombal ligéyu jigen ñi ci biir tol yoy lé ñu ñew ngembé jëng fi tay pour and ak njabot nga xamné ñoo nekk ci ginaaw ñu ñu géré projet maraîcher nga xamné mo fi nekk ñun ñoo nekk partenaire am yi nga xamné ci suñu lekolo ñu ngi ci djublu fepp fuñu am périmètre ñom doit chef soir fuñu am périmètre fune ñun ñu dimbalé len défal len fa ben téne wala ben forage lélé mu nekk téne mu nekk forage mu ngi dépend ci localité ak yane dafa jafé la su ko défé ñu bolé ci pompe solaire ak yi mu andal def ci ben mband bo xamné juroomi junni litre lay jël wayé def également arrosage goutte à goutte nga xamné jigéenu duñu son ci jël arrosage di dem lolou lañu yéné am yéné and ak mom ci lolou amagum nañu fukki permettre mais ñu ngi am yéné fepp fuñu am ñom groupement de femmes bo xamné seen borom am nañu suuf ñu gungé len lolou a tol yoy nga xamni bobu ak légui ñi ngi gën di yokku ba tollu ci xéema lu tollu ci fukk ci région bu Thiès yamul rek ci fexé ba jigéen ñi am suuf waye itam dina tax jigéen ñi gëna gis seen bop ci walu kom kom a jare ko ci waluk di bay di dundé ñom ci sen bop ñu jëlé fukki jigéen bir ngëm bi juroom ñaari bu ñëwé ci sen ñi do marché door war ba paré déllu ci war taal ak ngëw ñu ci tool loolu dañu bëgg mu jeex ndank ndank ba ñu tok fi lepp di leen fekk fi parce que économiquement motax nit ñi di gënë di wuti boko amé sa dëkk ak ana na da ngay tok donc li ñuy seenu jeexital bi moy kom bu wërtu ke goor ak jigen mak ak ndaw mën ci gissel inauguration wu tolu jigen ñu ngembé tombé itam ak li nga xamanteni moy ñeextalu waxtaan li nga xamni ñong koy amal ci Glasgow ngir wut safara ci jafé jafé ci walu changement climatique gypse war ak jigenu ngembé yi japp ni ñom itam jéggo yi nga xamni sékki nañ ko ngir dundalat suuf ci bokku na ci tontu yi nga xamni mom lañu indi ci jafé jafé yi nga xamanteni ciopité yi ñu némé ko ci jawu ji indi nako ñun gypse war li ñu duggal ngeen effet négatif changement climatique dafa tax érosion hydrique day ñeu mar suuf ci yépp gis ngeen suuf ci loolu mo ñu duggal waye ñun dañu ne amuñu ay solution yu yaatu yu réré mais au niveau des communautés nañu wudde solution vraie mais simple
ni ñuy jëfé xam nga jafé jafé gu tagu bi à partir de lundi duñu baye technicien bi day ñeu commencé ko c'est une réponse au changement climatique sauf si dé ñu daadi borom kër bu né ñu né na nga dimbali sa soxna def charrette bi tos ñew ñu xëpp ko fi dundal suuf ci ñu profito di remercier monsieur Sidy Bé derrière caisse engrais bio bi ren sedd nañ ci jup soir mané boulé ministère agriculture yoyu c'est une forme de reconnaissance ci li ñuy def ci dox la xam di melni buñ leen fi invité waté bu dir bu gat bu ngeen gis fele ca chatu tol bu fele fele fos compostière bu fele ñu dem ñu tagat leen naka lañu defé compost parce que yoyu ay fem la pour wajal nit ki mu dem ci agro école xétu arbre ni xétu garab yi koko mi ngi fi tandarma mi ngi fi limon mi ngi fi papay mi ngi ñew té ñu ngi wajal saison ni ñu fi fekk tay nga xamanteni ñoom ñu ngi ci transition agroécologique duggu nañu ci té réponse la itam face au changement climatique nga xamanteni tay day firndel rek encore une fois rôle wala liguey bi nga xamanteni jigen ni ak ndaw ni dañ koy liguey ci apporter ay réponse au changement climatique coalition bu lay wax ñaata ONG la ONG nak endali moko initier won ci COP26 la ki andi ci ak aussi wa ci liguey bu am solo itam ak wa endali ci coalition bu def pour ak team Senegal ak djipsuwa ni fekk ci ni tay ak wa ANT ANT